asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yi nga xam ne yéenay topp Asrar 313 TV ñu ngi leen nuyu bu baax ci sa di leen sant ànd gi ngeen ànd ak ñun say ñaan ngeen abonné bu baax say commentaire say sem di ko partagé. ñi ngi dalal tey Serigne Modou Kimane nag kenn ku ne xamee na ko ci kër gi ñu fas yéene ñëwaat ci waxtaan moom ay tomb yoo xam ne nii dina wuute. moom nag mu nekk am ñaankat nag nekk fii ci cité Damel képp koo xam ni bëgg naa jokkoo ak moom mën naa def 78 167 18 97 bu defee loolu rek ci kàttanu yàlla dina am li mu bëgg. Sëñ Modou ñu ngi lay ziar bu wér ñu bàyyi rek nga nuyu ak mbokk yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen delloo nuyoo bi leen dalal fii ngeen ñu fekk muy cité kër Damel nga xam ne fi la ñuy fajoo fi la ñuy fajee aajo mbindeef yi ñu ngi leen dalal di leen delloo seen nuyoo waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf Serigne Modou. Sëñ Modou tey nag dañoo bëggoon nga waxtaanee ak ñun ci tomb yu fasantikoo liñ bëggoon a xam nag mooy nga waxtaanee ci wàllum bayra ndax da nga ciy liggéey da nga ciy yëngu wala ak képp ku ko bëgg nan lay def. bayra dañ ciy yëngu lu jëm ci wàllum bayra dafa nekk ay xeeti bayra yoo xam ne bokkuñ benn bokku si ak sa moroom. am na si bayra yoo xam ne duñ ko nangoo jox gone ndax du ko àttan waaye am na si yoo xam ne tamit dinañ ko jox ñëpp képp ku mën di doon dinañ la ko jox ndax am na bayra yoo xam ne deretu bukki lañ koy liggéeyee ak deru bukki ak deru gaynde day nekk bayra ba noppi nekk wegeel maanaam képp ku jàkkaloo yow daf lay bëgg ba noppi weg la loolu mooy bayra bukki bi ànd ak deru gaynde. bayra boobu nag nekkul loo xam ne dañ koy jox xale mag lañ koy jox ndax nekkul bayra xale waaye tamit képp ku ñu ko jox ku ne dañ lay ànd ak kaaraange ndax bayra bi dañ koy liggéey ak deru bukki ak dereti bukki ak li nga xamante ne mooy deru gaynde maanaam day nekk bayra ba pare ànd ak wegeel maanaam da ngay am bayra ba noppi ñu weg la loolu mooy bayra bukki. nekkul nag bayra boo xam ne ñëpp ko mën a am mag lañ koy jox waaye duñ ko jox xale waaye bayra yi tamit am na si yoo xam ne ñëpp ko mën a am muy bayra yooyu ngeen gis ñu awee ko ak deru bukki mu nekk bayra boo xam ne ñoo koy aw def ko lépp teg nga xam ne doomu aadama bu dikkee rek nañu bayra laa bëgg dañ koy jël jox ko mu takk moo nekk nii mooy bayra bukki. waaye bayra càngat bi nga xam ne dootul mos a dañ dafa nekk bayra bu fort bu am doole boobu mag lañ koy jox. lu jëm ci wàllum bayre li ñu ci yor ci wàllum bayre bëri na façon yu bëree la yoo xam ne benn bukk ci ak sa morom waaye dañ si leeral ñaar yi rek mooy ndomba gi ak càngat bi mooy loo xam ne du dañ mukk ba ilaa yawmi diini waaye ndomba gi boo ko takkee saa boo bëggee noppal rek da nga koy tekk loolu tax ñu liggéey si ñaar waaye bu dee ndomba gi moom ñëpp ko mën a am waaye bu dee bayre bi dañ koy jox mag kon loolu la ñuy leeral si bayre. liñ si leeral nii nag lu tuuti la loo xam ne bàyyikoo na si lu bëri mënuñoo wax lépp moo tax dañ lay leeral loolu si bayre bu ko defee ñu delloo wàllu laaj bi. jërëjëf sëñ Modou am na solo trop kon daal bayra moom dafay war a ànd ak kaaraange léegi kaaraange googu nag ndax dañuy faral di gis ni ñu koo xam ni dafay am bayra trop waaye bayra bi du ko jariñ lu bari ndax day tawat ak loolu bu ñu koy tudd lu bari ak yooyu noonu léegi ndax kaaraange ba aar ko ba nga xam ne dina ko musal ci làmmi nag liggéey ak yooyu lan nooy def ak kooku. bayre tamit dafa war a ànd ak kaaraange moom mën na beru nekk kaaraange donc waaye bayre boo mën na gis dafa war a ànd ak kaaraange ndax bu fekkee dañ lay coow te àndut ak kaaraange mën na laa bañ a jig ndax gis nañ fi ñoo xam ne dañuy am bayre lool waaye du leen jig. am na fi ñoo xam ne bañ dalee dund ba tey ñi ngi am bayre te wàññiwu leen dara ñuy dafa ànd ak kaaraange. bayre bu àndee ak kaaraange da ngay mucc àddina ba noppi sa wërsëg ubbeeku nga am li nga bëgg ndax fépp mbir moo xam ne yaa ngi si yëngu bayre am na ca doole. bayre njaay baax na bayre mbooloo baax na waaye góor tamit bu fekkee da ngaa bëgg jigéen ñi jublu la dangaa war a wut seen bayre jigéen nag ñi ngi koy boole ak kawaru naqu jigéen moom la ñuy liggéeyee ak bayre jigéen dañ ciy def wurus def ci xaalis ko defee boo ko takkee jigéen ñi danañ mel ci yow ni picc di mel ci dégg bu nekk ci àll
waaye ba tey tamit day ànd ak kaaraange tax bu fekkee da nga koo takk te amoo kaaraange di nga boo moytuwul di nga def luy naqari suñu borom te loolu ëpp nay def koo tax bayre moom ku ñu koy liggéeyal ku ne dañ la ci boole wàll ak kaaraange nga am ñaar yëpp da ngay am bayre am kaaraange ngay mucc bu noppi sa wërsëg di ubbeeku bu fekkee góor la nga bëgg jigéen jublu la dinañ la jublu bu fekkee jigéen la nga bëgg góor yi jublu la tamit noonu insha allah rabbi ki nga xam ne dafa bëgg liggéey moo xam da ngaa nekk ci réew mi bëgg liggéey moo xam da ngaa nekk bitim réew bëgg liggéey liñ lay jox garab yi am na fi xam naa sax léegi mu jeex fan yi waaye am na fi liñ lay jox ci wàllum liggéey soo ko sanguwee takk lenn li insha allahu rabbi yi bala ngaa génn weer wa da nga am liggéey liñ la koy defalee nag mooy dafay ànd ak xawaatim ak aya alquran waaye day ànd ak li nga xamante ni mooy kawaru jaar rab bu ñuy wax jaar te muy gas ci àll bi di fi dëkk te léeg-léeg muy nekk ci armée li moom lañ koy boole kawaram gis nga jaar ni nga xamante ni moom la tànk bi gaawee noonu lay say mbir di gaawee foo mën di jaar da ngay am liggéey liñ lay jox nag boo ko defee ab téere def ci kawaru jaar bi danga ko takk sa tànku ndeyjoor waaye tamit day ànd ak ay cangat képp kuñ ko mës a jox am nga liggéey bala ngaa génn weer ki nga xam ne dafa bëgg liggéey noonu la ñuy def ak moom insha allahu ba mu am li mu bëgg. jërëjëf sëñ Modou ba tey xam naa dinaa dugg ci politiciens yi seeni mbir moom ndax ñoom jamono jii nii gis nga ni ñu lëmbee dëkk beeg yooyu noonu léegi maire yi nga xam ne moom la ñuy xëccoo yooyu ndax ñoom di nga jëflante ñoom wala. lépp loo xam ne doomu aadama daf koy soxla dama si jëflante ak moom ba suñu boroom may ko la nga xam ne moom la bëgg politicien ci réew mi lañ bokk kon nit lañ comme nit ñi dañuy ñaanlu dañuy sangu dañuy def lépp bari na politiciens yu may jëflanteel ñi am nañ bëgg waaye képp koo xam ne da ngay xëccoo ak sa moroom nga bëgg am ndam ci li ngay xëccoo dañ lay defal ba nga jot ci waaye tamit dañ lay defal loo xam ne ki ngay xëccool sax moom day mujj tayel bàyyi bëgg la bàyyi ak mbir mi kon képp koo xam ne da ngay xëccoo bëgg cee jot moo xam réew mi la moo xam mairie moo xam lu mu manti doon insha allahu am na ay yoo xam ne bi ko suñu borom di wàcc ci alxuraan fal nit moo ko tax a jóg fal nit dong moo ko tax a jóg buñ ci jëflantee ak yow nag te xam fañ koy jaar te am nañ ci wér nag yoo xam ne dañuy xam fañ koy jaar bu baax jaar fa ak doomu aadama bi bu ko defee aajoom boobu daal di mën a saafarawu mu falu am la mu bëgg insha allah. jërëjëf sëñ Modou am na solo trop sëñ Modou nag mi ngi fii ci cité Damel képp koo xam ne bëgg naa jokkoo ak sëñ Modou mën naa def 78 167 18 97 167 18 97 sëñ Modou kii am na solo trop waaye it xam naa ne du ma la bàyyi it sa laaj ma la ci wàllum football bi ñu nekk nii ndax football bi ñun suñu équipe dafa dem ci Coupe d'Afrique bi muy Sénégal léegi yan kii nga ciy joxe yooyu noonu ak yan tegtal ak lan nga ci gis moom laa bëgg nga leeral ñu ci. football am na si ay ñaan yoo xam ne dañ ko ciy def waaye tamit am na ay listixaar yu ñu ciy def ba gis ci lañ ciy gis nga Sénégal bu fekkoon ne doñu di luñ sëriñ si danañ am liñ bëgg am na ñetti max yu nekk seen kanam mën nañ ko gañe waaye buñ doyantee sëriñ si rek bëgg leen wan ginnaaw suñu borom daf leen daal di wan ginnaaw ndax am na si koo xam ne tiital naa ko lool muy Sadio Mané bu mënee bañ a football sax moo gën ndaxte ñoom équipe yi ñuy dajeel yépp ay xërëm la ñuy jëfandikoo ñun nag ay jullit lañ nekk ci réewum Sénégal nekk ay jullit war a ñaan suñu borom war a wakkilu suñu borom war koo yaakaar di ko ñaan mu ñu defal li ñu bëgg am na ay sarax yu ñu war di def am na ay wird yu ñu war di def dinaa leen jox benn wird boo xam ne équipe boo xam ne da nga koy wird moo xam équipe bu Sénégal bi la moo xam ku mën di doon waaye suñu borom daf lay defal ndimbal daf lay defal kàttan waaye day def ak ragal ci xolu ñi nga xam ne moom ngay xëccool bu ko defee boo duggee ci biir kii bi rek insha allahu da ngay daal di am li nga bëgg mooy fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin xasanin buñ ko dee bindi buñ dee def saa buñ xëyee suba ñu wérdi ko 313 fois insha allahu buñ duggee ci terrain bi rek dañuy daal di am ndam bu soobee suñu borom. li may tàggatoo mooy leen présente ndombe yi nga xam ne day dox ci bayre day dox ci wërsëg waaye day dox ci ubbi nit waaye day dox ci lépp loo xam ne doomu aadama daf koy ragal moo xam dangaa nekk ci tukki moo xam dangaa nekk foo ragal moo xam dangaa nekk ak ay dëmm moo xam dangaa nekk ak ay ñoo xam ne seen bët baaxut am na bët yoo xam ne dañ xool mu yàqu man nag suñu borom def na ma xàmmee bët boo xam ne baaxul xàmmee naa tamit làmmiñ bu baaxul bu ma si jàkkaarloo danaa la xam waaye ñi nga xam ne xàmmee wuñ ko
rek waaye maa ngi leen ñaan ngeen wut ndomba gi takk te ne cell. ndomba gi nag li muy bañ mooy nga takk ba nopp di ko weer ndax gàllaaj yi bëgguñu ko leen weer waaye insha allahu yow mi bëgg bayre boo ko takkee di nga am bayre bu fort yow mi bëgg muslaay boo ko takkee ku dul suñu borom bu ko ragal insha allahu rabbihi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf ñi ngi leen sant bu baax di ñaan ngeen abonné bu baax ndax abonné bi ak seetaan bi dina ci gën a may doole ndax tournage bi dafa xaw a am métti lool ngeen jàpp ci bu baax daal képp koo xam ne bëgg naa jokkoo ak Serigne Modou nag na def 118 167 18 97 mi ngi fii ci cité Damel ñi ngi lay jaajëfal bu baax ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.